yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay càngat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di daan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen ayca mooy noonu mbokk yi xarit yi ñoo ngi amaan mbégte ak contentement bu baax jàkkaarloo ngeen ci site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér la également tamit du nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féetee ginnaaw di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté waaye di ñaanal réew mi jàmm waaye di wax nag ngeen daw abonné ci chaîne bi di Lutte Motivation ndax lañ fa mën a dugal ngeen seetaan ko waaye tey nag ma toog ak champion toog ak ndaanaan toog benn xale boo xamante ni moo ngi def ay preuve am ci làmb mooy Ardo le grand champion moom laa seet si ñu fas yéene waxtaan ci lu bëree bëri ak combat bi passé ci diggante mag ki nga xamante ne mooy Yile mu daan ko jël bu amul benn werante waaye pare fa jël ki nga xamante ne mooy Bib Diop 95 nekk xale tamit boo xamante ni mooy dëkkee yëmbal di def ay preuve am ci làmb nekk champion nekk ndaanaan waaye loolu yëpp dinañ ko waxtaanee dama koy bàyyi mu nuyoo boo tawee ni ñu li nga xamante ne mooy waxtaan bi Ardo le grand champion maa lay ziar. waaw ñu ngi lay fay di wax salaamaaleykum bisimilah bisimilah ina waani yàllaaw di sant borom bi di julli si yonentam bu tedd bi di sant borom Touba bam ñu booleeg Baye Aziz ba léegi lépp lu bon dañ ko fas yéene ba yàlla nañ ci sax ba rek ñu ñuy yóbbu Touba. waaw di nuyu Sénégal di nuyu monde entier di nuyu axlu làmb di nuyu suma sëriñ maam Modou Moustapha Fall Aziz Fall Xayra Fall ak waa Xayra gi yëpp ak njaboot gi yëpp rek waaw ñu leen nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 di nuyu waa Golf waaw di nuyu waa Fadia nuyu waa Cambérène waa Grand Médine ñëpp rek waaw Khalil waaw Lutte Motivation ñëpp daal. maa lay ziar. waaw ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax. waaw. Ardo dafa mel ni Ardo amul arrêt day daw rek gis nañ bi nga bëree ak Yile ba pare yàggul dara sa combat taxaw ak ki nga xamante ne mooy Bib Diop 95. tey ñëwaatuñ ci làmb ji nga xamante ni moo amoon sa diggante ki nga xamante ni mooy Yile préparation beeg ak jouru làmb jeeg yooyu yëpp bu ko defee ñu wéy li nga xamante ni. waaw 18 ans du laal frein accéléré ba dégg tellement. waaw 18 ans. du laal frein. du laal frein. waaw accéléré ba dégg tellement. waaw noonu la rek. waaw yaa ne amul arrêt. amul arrêt. waaw ma ne la 18 ku am 18 ans du laal frein day accéléré ba dégg tell. dëgg la. waaw xam ne dal na ci. waaw noonu la rek. sa diggante ak Yile li nga bëri. waaw làmb la rek làmb chaque jour ak nooy ñëwee. waaw nit kenn du ko natt quoi. ndax nit ku nekk avancement la bëgg. waaw noonu la bu ñu xamee ne niñ defoon ba waaw li mag def ba dee bu deekee bàyyi ko daal. waaw loolu la rek. dañoo am yu ñu bàyyi am yu ñu yokk. waaw yàlla defal ñu ndam ci kaw Yile ba di ko encouragé bu baax a baax a baax. waaw di ñaan yàlla tamit yokk ndam yi suñu kanam. keroog bu ko simbeekoo Yile simbeeku ñu si bëri ne ñu ne Ardo mi day font Yile mi mu jël ak état de forme am ndax tey dina mën ci moom dara yooyu boo ko doon dégg nan la. waaw boo xoolee suma làmb yëpp yu ñu ne maa ko mën yu ñu ma jox favori dama ko ñàkk. loolu am na leneen lum ñu jàngal. waaw. am na lum ñu jàngal ba tax na loolu rek lañ bëgg a teg daal ci suuf bañ a déglu kenn déglu suñu staff xam li ñu war ci bés bu nekk bañ a xeeb benn bés waaw. bis boo nee da ngay fooyee làmb loolu nan nga ko gisee. waaw nit ku nekk gis-gisam mais man sama jëmmi bopp xaw ma lu dul làmb. waaw sama yaay daj na ci lu nekk pour ma football yàlla dogalu ko li mu yàq xaalis ci football fayagoo ko ma ko ci làmb. waaw ci sama football pour mu jëm kanam fayagoo ko ma ko ci làmb. waaw kon man bu ma foowee làmb sama bopp laa foowee te du ma nit du foowee boppam. am na lu ma ci bëgg. yàlla nañu ko yàlla defal waaw ma ànd seeg sumay mbokk waaw yàlla defal ñu ci ay teraanga ba ku ci wërsëgam nekk xaj ci rek suñu borom sedd la ci waaw. comme Ardo lu muy maye ci biir làmb ay maye wet Ardo buy bëree xelam du fa nekk ak yooyu xam nga yooyu tamit. non ñoom mën nañ gis loolu ndax nit ku nekk lu mu gis rek lay wax mais nit sa faiblesse doo ko wax quoi. bu ma doon bëree dama doon bëree blessure
xam nga depuis bu Siteu ba léegi blessure laay bëree génnee gauche laay defal gars yi benn loxo laay bëree quoi xam nga li ma la wax. waaw yàlla bu ñu mu ngi ñu koy teggil ñu ngi sant yàlla bu baax yàlla na yàlla xeeb doole mais ñun xeebuñu benn yoon. waaw si loolu laa doon amee ndam si loolu tamit laa julee sumay defet kon yàlla bu dogalee mu wér. dañuy sant rek waaw di ñaan yàlla may ñu wér bi waaw. instant blessure bi wér na. blessure bi ñu ngi sant yàlla ñu ngi si am lu ñu si daawul am. ndax contact gëj nañ ko def depuis mbapat. contact normal ndax dañ doon contact bu ñu contactee gaañu. duñ contact une semaine yu mat gaañu récupérer 15 jours. xam nga loolu yàlla si doon jàpp rek ñuy daan mais loolu xam nga rek mooy loolu. handicap loolu mag waaw doo xam man daal ki ma fàttaliku moo ma si gaañ daal bis bi lay doon ñu bokkoon écurie boobu ma doon bëreeg Papa Sambène si la boobu sax suma ñaari loxo yëpp doon si meeku waaw ba docteur bi ma njëkk a faj dafa ne ma li ngay daj si sa tànk yi boo ko dajee si sa loxo yi dina dañ affaire yooyu demee noonu waaw. sa diggante ak Yile ñool ñu si làmb ji. waaw làmb ji mooy loolu làmb ji jëluma ko El Hadj mii nii moo ko jël El Hadj bu Dieng di ko nuyu bu baax a baax mu ñëw taxawee ma foo xam ne wax dëgg fa yàlla lottoon naa ci trop muy nit ko xam làmb ndax man ñi ma dugal si làmb yëpp bañ paree si làmb dañoo taxawee ne waaw nekkuñu si maanaam nekkatuñ si làmb quoi voilà mais moom yàlla moo ñu boole rek waaw ma fonk ko nag téye ko bu baax a baax a baax a baax ndax xam naa li ma manqué moom dina ko mottali ndax am naa ñu ma bëgg lool am na ñu may sonn si man mais xamuñu làmb waaw moom nag bu ñëw taxawee foofu di ñu tere ñuy bàyyi di ñu digal ñuy def waaw. action bi nga daanee Yile. action bi ma daanee Yile wax dëgg fa yàlla loolu voilà noonu la demee daal. waaw moom mi ngi pompé man maa ngi xaar mu plaqué. waaw ndax xam naa ni dóor na ma dóor yi bu dalee dina am nu mu defee daal waaw ba tax na daal ba mu jëlee rek dama doon fël loxo pour wér ko noonu ba ndax foofu la ñu waroon yegg foofu laa bëggoon yegg ak moom ba ma fëlee loxo bi moom it dafa am doole ba ma fële laa dali waaw voilà man ba may dem sax foog naa ne làmb ji jeexul mais tamit xam naa ne daanu na waaw. mais loolu lan moo la ko may. muy daw di plaqué nga am ànd ak résistance. waaw lan moo ma ko may comme li gars yi wax rek moom ba muy dóor moom si boppam sentir na ni dóor na ma foog na ni coup yu may jël man bu may ëff may daanu wala man coup yooyu rek waroon naa see daanu moom jàpp na loolu parce que xam na ni dóor na ma bu baax ndax toog naa 2 jours yoo xam ne ndox pour bu ma koy jàllalee day metti xam nga. waaw waxu lekk moom defuma ko moom waaw. ndax coup yu ma jël suma làmmiñ dafa dakkoon. waaw protestant bi dafa jéggi sama. non metti woon trop. mais tamit ndam lañ bëggoon yàlla defal nañu ndam. ndam bi fàtt na lépp si ñun daal ndax ndam rek lañ soxla woon su boobu. am na solo nga jógee ci combat bu doy waar jëlaat combat bu gën a doy waar boobu. fort ak plus fort. Bib Diop la grand champion Bib Diop mi nga xamante ne musul daanu. Bib Diop mi nga xamante ni mbër mu dajal. yaakaar naa ne day jàpp ni moom moo la mën moo la ëpp sañ-sañ moo la dàq bëre àddoo nga dugg yëmbal lu waral li nga xamante ne mooy choix bi di profité di nuyu waa Ñambur production waaye di nuyu ki nga xamante ne mooy Bodou Mbaye suma xarit bi lu waral choix bi sa diggante ak Bib Diop. non man choisir woon man amoon dara lu may choisir waaw suma làmb moo toll foofu tamit quoi ndax ku dugg si làmb daan dugal ay dizaine de car wala wax waaw di jënd ay dizaine de billets benn bolok sax léegi da lay të mu leere ne gaane am na ñu génn ci yow quoi ñoo xam ne amatuñu yaakaar ci yow waaw moo tax suma làmb toll foofu waaw di ñaanaat ñëpp rek jàppaat ci waaw mayaat ma beneen chance di ko wax waa Parcelles bu baax a baax ñu gën ma jàppale waaw di si woo suma papa Modou Lo bu baax a baax di si woo suma papa Papa Sow bu baax a baax di si woo suma papa Mansour Ba bu baax a baax a baax a baax waaw ak papaam ak estafam bi yëpp muy waa jàmbaar waaw bëgg naa ñu teg ma loxo comme ni ñuy tegee loxo mbëru Parcelles yëpp waaw di woo tamit waa Parcelles yëpp tamit waaw ndax ñun ku ma dégg ak Lat Diop da ngay yaakaar ni manqué wu ma dara mais Lat Diop man ak yéen ñoo ci yem waaw nit ku baax la nag nit ku mën a def social la
mais dañ naan lu sotti bëri borom ba tax na dafa sottile ba tax na ñi ko wër ñu bëri maa leen yóbbu si Lat Diop tey jii nii pour ñu jàllale suma message si Lat Diop sax day metti ñu nga doon démbal ay nit di leen boole ak Lat Diop. wallaahi mais nag ko placé wu. voilà pour ñu yeggal nekk si seen bopp quoi. waaw mais du ñëpp. du ñëpp ku si mel ni Baye Talla daf may jàppale sur son propre moyen xam nga ku si mel ni Omar Mbaye Cheikh Omar Mbaye daf may jàppale bu baax a baax Omar Mbaye jëlatuma sax téléphone. waaw mais tamit moom li mu am si Lat Diop moom moo ko lijjantil boppam suma waay la. waaw dafa feebaroon waa bi ma nangul ko bu baax a baax a baax. waaw mais moom tamit lañ daan yabal moom li mu am si Lat Diop mooy amul dara lu mu ko jàppale si Lat Diop dama ko fekk si Lat Diop moom ma fekk si Lat Diop dëgg la. mais li mu am si Lat Diop yëpp moo ko liggéey moo ko wane. xam nga tamit daf ma doon jàppale. waaw ma doon jàppale bu baax a baax combat bi gisuma ko. mais nee na ma dafa feebaroon ma koy nangul di ko ñaanal wér. xam nga Baye Talla daf may jàppale xam nga ku si mel ni Cheikh Omar Mbaye tamit daf may jàppale Waly bu Lat Diop daf may jàppale bu baax a baax di leen ñaanal ñu gën ma jàppale. macha allah waaw. Bib Diop xam nga sa adversaire Bib Diop ay potentiel qualité am xam nga ko. man barki sëñ Saliou Mbacké barki El Hadj Aziz Cheikh barki El Hadj Baye Fall. ñu ma yaakaar. xamuma ko mais dinaa ko jàng. ñu ko jàng. waaw waaye mbër mu dangereux la. waaw fii mbër yëpp a dangereux ndax ñëpp daan lañ bëgg. waaw du bëri 2 minutes. ay 3 minutes lay bëri dem wala. waaw kon mooy loolu rek. ala ko yàlla may wér. may ma wér may ma ndam si kawam barki sëñ Fallou Mbacké. lan lañ mën a xaar ci làmb jooju sa diggante ak Bib Diop mbër mu musul daan Ardo lan la war a mën a aborder làmb. waaw lépp rek nañ ci xaar lépp rek làmb moom làmb noonu la quoi da ngay làmb ba daj rek ñu ngi ñaan yàlla bis ba yàlla nañ daj. waaw ñu ngi siy waaj lépp ak suñuy mbokk di ñaanal ñëpp jàppale ñu waa Parcelles. ndax moom tamit tey jii nii bu demee bay bëreek Ardo dafa am jàppale moo tax muy bëreek Ardo. waaw kon di ñaan ñëpp jàppale ma. waaw ma bañ a wéet si làmb ji. waaw. le 9 mars. le 9 mars. yéen ñaar si digg géew lan lañ ci mën a xaar ci côté xeex. non man moom incha allah dinaa indi lépp dinaa pare lépp. waaw. pare pour xeex ak bi. lépp loolu du problème mu Ardo. billaay wallaay taala bu ñu yàlla mayee wér rek loolu du problème mu Ardo barki Sëñ Fallu. jëflante ak moom. am jaay joxal jóob bi sax. wallaahi loolu du problème mu Ardo. billaay loolu du problème mu Ardo. loolu du problème mu Ardo man daal. suma problème mooy gars yi laa bëgg ñu jàppale ma. non dinañ ñëw foofu mais sa diggante ak Bib laa bëgg. sama diggante ak Bib man mënuma natt asaka mbay bu ñoragul. le 9 yàggatul. waaw 2 mois la. juste. waaw kon ñaan rek lañ am ak liggéey ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam. te tamit dinañ jublu si liggéey bi yàlla bu ñu dara xañ tamit ñu bañ a am doole yàlla nañ ci nekk quoi. mais lu muy bëre ba jaaxal na la. déggoo li ma la wax xamuma ko. xamoo ko mais dinaa ko jàngi ji ndax ñun ñëpp a ngi si net bi incha allah. waaw dinaa ko jàngi ji. soo seetaan benn combat am. ankay dernier combat bi am na lu ma si seetaan defe naa. noo ko gisee laamu jooju. wax ni mbër la tamit gis naa ni waa dëkkam jàppale nañ ko. mobiliser indi ay car. te man bu ma sañoon noonu laa koy defee. ndax tey jii nii bu doon maa ngi si lancé bi ma nekkoon ba tey du demee nii du man ak moom duñ ko sax wax. waaw mais yàlla ak pexeem jaam ak dogalam. yàlla xarit ba lay musi baal ngir moo yokk koy waaw. laam jooju gis nga ci bunt boo mun a jaar ak yooyu. waaw non ñu ne Modou Lo boo tegee man ma war a bëri ak Modou Lo sax am naa nu may xalaat pour def ko. waaw lamb la rek. waaw mais am na ñoo xam ne maanaam tey mën nañu wax li ñuy def am ñoo xam ne mënuñu ko man làmb tey mënu ma laa wax lii mooy lii mënu ma laa wax lii mooy laa mais mën naa ko def. waaw. maanaam aw ma si xam-xam quoi xam-xam comme loo xam ne théorie la. mais mën naa pratique bi. dëgg la voilà mais gis nañ moom nekk na mbër moo xamante ni du may adversaire am jàmm. piip dee dal sa kaw. yooyu. waaw man tamit nekk naa mbër boo xam ne tamit bëgguma ko ma may jàmm quoi. bëggoo ci làmb ji mu may la jàmm. non man bëgguma ko ma may jàmm. bëggoo ko la may jàmm. ku may jàmm bëgguma ko quoi. bu amee round d'observation mën naa naawu. daal mooy loolu daal yàlla ñu yàlla may ndam si kawam. ku ñu ko dóor yéen ñaar. ku ñu ko dóor arbitre bi sifflé tak. arbitre sifflé. waaw moom mën na ma mu njëkk a dóor. dañuy xaar. man mën naa ko njëkk a dóor. njool bi. muus bu ñuul. waaw muus bu ñuul bi. daje nag pël bu ñuul bi yor yatu kelam. yatu kelam. waaw.
yetakeel bi daal nga jël teg. noonu la laalee yaa ma gën a xam. sàmm bi rek muus bu ñuul bi na moytu pël bu ñuul bi. waaw. waaw sip rek. sip waaw. am na solo mais fu may jeexale yow mooy nan nga gisee taxawaayu roi des arènes Modou Xarañ Lo ci làmb temps waa Parcelles instant yi moom namatuñu dara. ndax seen mbër mooy bëri di daan seen mbër moo téye li nga xamante ne moom la mbër yu bëgg muy Modou Xarañ Lo nan nga gisee taxawaam ci làmb. waaw di ko ñaanal loolu yàgg ci loxoom yàlla wéral ko wéral cërëm yëpp wéral xelam ak xalaatam waaw yàlla dooleel ko kàttanal ko daal ba li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko suñ borom defal yàlla na ko yàlla kàttanal waaw wéral ko waaw mu gën say nekk di ko wax man de moom doyalu ma gars yi mën nañ doyal mais man doyalu ma. non doyalu ma parce que comme li may wax rek moom bu bàyyee làmb dina am ñu mu toroxal ndax am na ñoo xam ne ci làmbam la ñuy dund. waaw te mën na leen may chance ba tey waaw kon pour man na si nekk rek waaw man bokk dama part personnel. war naa mën a làbbali Modou Lo préparation am xoolal ñi si gagné tey boo xoolee Mbacké Faye da nga koy ñee te mu ngi si profité boo xoolee Franc da nga koy ñee te mu ngi si profité Patilo la même chose ak ñeneen tey bu Modou Lo di préparé dañuy dem Modou Lo du leen bàyyi ginnaaw waaw ci lépp muy vitamine xam nga muy weewu bi xam nga doo namu loisir ndax foofu rek yaa ngi foowaale mais yaa ngi am doole xam nga loolu rek Modou Lo war na tax Modou Lo gën a jàpp xam nga gën a may booy yooyu sens bi ba booy keroog ñuy mën loolu waaw. yan qualité tey jii bu ñu la doon wax yan qualité nga war a mën a jàng ci Modou Lo ban qualité ngay jël ci moom. c'est que Modou Lo ñu ngi jàng ci moom lépp mais mokkal bi mooy problème. Modou Lo ñu ngi jàng ci moom mais mokkal ko mooy problème Modou Lo kenn mënu koo mokkal. waaw Modou Lo daal kenn mënu koo mokkal. waaw ndax comme li may wax rek Modou Lo ñi daanu Parcelles yëpp moo leen daan. mbër yu judd yi ñëw yëpp Parcelles seen commencement amoon na ay temps mbëru Parcelles dañ daan daanu rek dañ daan daanu lépp Modou Lo la. ndax ku ñëw moom ngay teg moom ngay roy. ñu jàpp la lem la teg ne la nga xam ne yow doo moom du yow. après da ngay jël sa yoonu foofu. ça fait diamétralement opposé noonu la demee. am na solo maa ngi lay kontaane bu baax a baax. maa la gën a kontaane ndax yow daal mu ngi noonu sa liggéey rafet na. ku nekk dina bëgg a jàkkaarloog yow ndax sa liggéey rafet na macha allah daal waaw di nuyu ñëpp ñuy jàpp si làmb ak lu làmb ñëpp di nuyu suma ñeenti seex yi. Alek Ibra waaw Bibu ak Fallou ak Ousmane tamit bu baax a baax di nuyu suma yaay Aïda Saliou bu baax a baax borom gis fu sori daal waaw di nuyu Pape Thiam winto di nuyu xam nga ñëpp ñu siy jàpp daal ay ñoom Aliou ñëpp di nuyu suma papa Jibi Kayta ak jabaram di nuyu mam Marème ak jëkkëram muy Samba ak waa famille am yëpp ay maamam ak soxnam mama ñëpp daal ñooñu dañuy sonn si man di nuyu kilifa bu baax a baax di ko wax ne am nañ combat mu jàpp si ni mu si jàppee woon waaw Samba ñu ngi lay woo bu baax a baax ak sa famille ñëpp waa daara ji jëwrin ñëpp ku lim juum yande ñëpp daal yande si kar xam nga di nuyu di leen woo daal si làmb ji ñu jëm waaw di nuyu Sultara waaw Souleymane maa ngi lay woo si làmb ji ma jëm bu baax a baax Sultara Omzo bu Garga Mbossé Sultara borom le sourire waaw di def lu am solo si xale yi surtout waaw ay social yu am solo di nuyu borom place bi Issa ku yàgg a jàpp si sumay mbir la di nuyu Xaadim borom ANC di nuyu yaayam waaw dañoo am gàmmu la 14 feeñee sa Mère Yacine dafa am gàmmu di dalal xalifa général xaadir bi di ko dalal fii si Pikine tali bu mag essence tali bu mag waaw di ko def chaque année xalifa bi la war a dalal foofu noonu di si woo Sénégal yëpp di ko wax xar yaa ngi fa bëy yaa ngi fa nag yaa ngi fa waaw yendu la bu taw féexe bu am yàlla am yonent bi ndax sëtu yonent bi moo fay ñëw ñun ñëpp ñu war ko teeru waaw loolu lu màgg la lu riche la di nuyu suma yaay musu bu baax a baax comme li may wax rek moom dafa ñëw ne mbër dañ koy mënal lépp te duñ ko soxlaal dara te mu ngi si comme lu ma am mu bàyyi kook man
lu mu am jox ma suma yaay May Njaay du ma ko fàtte ndax waaw dañ naan feccu liir bu neexee nday jaa jàpp sa mbagg waaw jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax xam nga di nuyu suma yaay di ko gërëm bu baax a baax di sàkku si moom ñaan di nuyu suma papa di ko gërëm di sàkku si moom ñaan bu baax a baax a baax di nuyu suma famille yëpp waaw Thiès waaw Bachir ñu ngi koy nuyu di ko woo si làmb ji am bu Jackson xam nga Baba Ardo bu Jackson waaw ak Jackson si boppam ñu ngi koy woo si làmb ji Papi Kotsu ñu ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax di nuyu waa Parcelles di ñaanal Anaconda bu baax a baax yàlla defal ko ndam waaw di encourager ñi daanu di féliciter ñi daan ñëpp waaw ak sëñ Fallou ku lim rek jum. jaajëf. am na solo ñu ngi koy kontaane bu baax a baax. jaajëf. waaw mënu fi mu fi dem ba jógee te du ma nuyu suma grand koo xam ne fu ma jëm mooy fa fu ma dugg lu ma dugg mu ngi ci muy Pape Niang borom carte blanche di suma nit di jàpp suma lépp di ko wax Pape Niang waaw bii ñu jëmaat nañ ci làmb tam ñu ngi la si woowaat baax baax ku la woo xam nañ ku la woo nga ñëw ku la woowul nga ñëw golf rek la ñor waaw te danga ma boole si doomu golf yi wante doomu Parcelles la booy golf waaw loolu du deñ di nuyu ñëpp daal ku ma fàtte nag ma baal noonee la demee jërëjëf